أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginaaw buñu santé yalla yonenti bi sante suñu ñaari wajjo man DJ papa ma ngi leni sante sumay fans yeen lepp luma mëna mën ci adina yeen yeena tax waye ma ngi leni jajjifal message bi ma bëgg jallalé message bu ma ñor la wax nak yombul su dëngé yeen ñi may sétane diggal leen ma té xamné lu bax la ci djublu mënuma concevoir nga dëkk camp ma ngi xoo tuddo camp ma ngi xoo yero camp ma ngi xoo yor drettu camp ma ngi xoo sono buñu né équipe AIC ngi xoo ñepp la concerné waxon na ko kérok té dina ko waxat équipe bi dañu ko outel coach outel ko adjoint outel ko staff technique ou ño xamantene ñepp ñu ngi ci biir ñoñu dañ leena tande mais momuñu équipe bi mais yeen supporter yi nga xamantene am ngeen part de responsabilité AIC bi bu len xaar kenn di len wo mënuma concevoir ben affaire man jeune là té footballeur là man ma taxaw comme taxaway dirigeant di taxaw comme taxaway président di taxaw taxaway comme porteur porteur de voix mënuma gëm am grand yo xamné samay kilifa lañu bañi football footballuma bañi xam xam ñom nek ci bir AIC Ngiexo wara jël sen alal diko duggal ci AIC Ngiexo defatuñu ko di jël xaalisu AIC Ngiexo diko mbobo diko duggal seni poste lolu day jeex benen bi ma ñëwaat moy dëkk buñu mëna dem football 1600 francs lañu koy louer mënuma concevoir nga soxla population bi ñi ñëw sétane seni dom ñi ñëw sétane seni rak nga wo len pour ñu ñëw nga jël ay 16 diko louer ben 200 francs nga ne yow da nga bëgg avancement dédé bëggo avancement da ngay dakk nit ñi parce que nit ki bu sango ba set wara dem sétane match xalaat na 200 francs mom lañuy louer 16 mu xalaat na yoro ko ci posam amana mëna bañu dem mu galankor mu ne sétane ay kiyam mais ñepp xam nañ ni 1600 francs lañ ko louer nañu bay nawétan bu ñu wé ñu upp xaaliss di commerce ci footballu camp ma ngi xoo nañu bay bu championnat ñëwé itamit ñu ci commerce di ci upp xaaliss li du outou kay khales li pour soukali sunu deuk ni ko xamul won xam ko fimu mën wona dem mu yegg fa deug na nak ñu ne khales biñu lesse pour jeuri la du pour jeuri bay len pour jeuri ngeen commerce man DJ papa le soir du peuple kéro bañu démé popo ngin ba cheji manké ba kilifa yi nara tok souf ma génné sama khales louer ay 16 ñepp tok yeen budé équipe bi mo len ñor yor ngeen luma yorul mën ngeen luma mënul ngeen jël jappalé boy mais saway ki jappale di wax kokku samba alar la man damay def limay def bolé kak soutoure bolé kak nopi nañu bay li ñuy def grand yi nek fi camp ma ngi xox am ngeen ci part de responsable yena wax boy kay len football ren équipe bi matna seuk ben boy dessul amul ben jeune talent bu nek camp ma ngi xox te wissiwul ay sengi xox ren te musta am legui ban rôle mo dess moy grand yi nga xamantene amuñu ndariñ ay sengi xox nañu togi feulé bay boy doxal football calé deuk jeunesse nañ waxante deug bañuma ci dara xaruma ci dara luma ci deug baxna samay kaddu garmi la nopi garmi mo koy deug nañ waxante deug nañu bayyi naxante bi ci taw ñom soli ay ñeneen ak ñeneen ancien gloire fi jaar ancien footballeur yi ba tay ji nge xox mu ngi nek nu mu nekkone boy bo ci gis muy toj ci terrain bi bayam don nako def bayam mo toj ci terrain bi toll ni mu toll tay meuna jur dom bi toj terrain te ba ligi stade bi ni mu melon non la mel da ngay deg nit ñi nan la duma ñew di taxaw di sétane han dekk yeb am nañu stade bamu dess ñun lolu dina ci ñew pap sonku djouf le député maire dama lay jallale ben message def nga sa élection jallna pap sonko nalawuñu dañu la may deuxième mandat pour nga investir ci walum ay stade ay poste de santé ay place publique ay centre commercial pap sonko djouf bono ñewna sa keur xamna mais man en tant que porteur de voix di organiser ay événement yu maga mag bama ñewé pour ma gis la problème la ndax lan da ngay recevoir ay doomu adamam li ñu dox du ay farata pap sonko xamal lan moy farata ñan la farata indi sa keur ak ñan la ño xamantene ni farata indi wu len sa keur yo pour jot ci yow sax problème pap sonko musoma toutal sa keur ku fa ñew di nga ko ubil mu tok mu wax la sa soxla mu wax la soxlam nga jappale ko mais dafa am lo xamantene da nga ci wone ciok keur pap sonko bo fa deme comme marché dimanche la fay nek ci doomu adama ken xamul nu mu toll ça c'est trop et ça c'est fi bo mene nak lolu nga tel ko dindi
nous avons hôtel de Michel Maire de investir campement ni mu meñon dembu ak barki dembu saway développer na ci walum logement té logement yoyé Pape Sonko Diouf joxoko nit ñi pour ñu tabax seen kër ñom ñoo liggéey tabax seen kër mais développer wul ci walum ay santé ci walum sport campement ngi xoo développer parce que amuñu stade amuñu hôpital amuñu centre commercial bu baax foyer des jeunes animateur là damay dem fune mais foyer des jeunes ñu ko liggéey baaxul don't ko budul nit ki do ko xébal ligéem gatché nga lama ci lolu nga def mais nak xeyna sa système ak sa staff ak ñila yebal pour nga xol lolu sen xam xam matchul walum culture ci jeunesse bi ñala koy conseil dañ la koy conseil baaxul lam toro buru gëddal dama koy wax tank dem défar teranga adina beut def ko ko wax le bëgg mo mayé concert bi ben bu ci nek 700 et quelques mille lepp sama loxo la jaar Pape Sonko Diouf ñewna ce que dila set pour rek nga am ben somme bo xamanteni nga tek ko sama loxo ngir ñu mëna fatte yene bagage yi mënuma ko am ci yow ndax pour ma gis le problème la ndax bo ñëwé ñu six ñi amna ño xamanteni dañ lay xol beutu lo fi def té amul ñu Pape Sonko Diouf ben ndirign ça on a arrête nañu ko arrêter Pape Sonko Diouf mandat bi mandat de boulot la mandat de travail la gemine bu meunta wax deug wax ay fen nañu waxante deug sama gaay askanu ngexor daño son stade dañ ko wara am na ñepp genn jappale jeune lan motax ay sé ngexor buñuy réunion pour fal ay bureau kenn duko yek buñuy fal course kenn duko yek buñuy azé kenn duko yek pourquoi ça ak yenen ak yenen sa bli ba kagn nañu arrêter man nak taxawna temp pour jambar lok ñi xamantene bëggunu ngexor turu ngexor lañuy foyé nañu bay li ñi def arrêtez len suba yeen jeune nak fi ngeen tek sen tank ren ci ASC bi gis na ko c'est comme ça footballeur la man mi di waxe manké wuma dara je joue bien mais awma temps bi may footballé yalla ko def magi djéggelu excusez-moi encore une fois comme ni makoy waxe wax yombul suma waxe luma warta wax magi balu ak merci beaucoup à la prochaine.